imam Hariri jëkk sax bayt ba laa wax benn taalibeem dafa toog. Hariri dafa xamoon lu ne la xam waaw bu dee jàngale léeg-léeg ñu laaj ko laaj bu gàtt mu tontu ko wéyàlli. benn taalibeem jékki-jékki muy at mu sedd ba sedd bi kenn na ngay xamul nooy def sedd bi. mu jékki-jékki ni ko sëriñ luy faj sedd mu ni ko saytu bu man boppam. baax na nag mu jeex takk. mu ni ko sëriñ luy faj sedd mu ni ko saytu bu man boppam. gannaaw ko la su ko indi bayt ba nag jaa ashitaau wa indi min xawaijihi sab'un ida alqatru an xaajatina xabasa kinnun wa kiisun wa kanuunun wa kasutilan baada alkababi wa kussun naaimun wa kisa. waaw nee na sedd bi ñëw na taw bi tàmbali na maa ngeeg juróom-ñaar maa ngi néeg bu aful maa ngeeg compte bancaire bu jeexagul waaw maa ngeeg cheminée bu fayul maa ngeeg kaasu ñollu bu mer mi giifagul maa ngeeg wàjj wu seddagul maa ngeeg saytu bu man boppam maa ngeeg mbàjj mu ñagasul waaw ak ni mu toll ak ni imam Hariri yi toll wante ñoom dafa mel na yiwu yàlla lañu bëgg woon nit ñi ci jamono boo xam ni ku nekk defe woon na ni diine mooy toroxte bu dul jeex mukk loolu moo taxoon seen liggéey rëy